xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ay jàppante ay xulloo ak i ŋaañoo ba tey moo ngi am ci biir parti bii di APR kàddu yooyu ñu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Abdoulaye Seydou Sow di ancien ministre de l'urbanisme ci régime président Macky Sall génn na daal di xamal sénégalais yi que ne am na ba tey ñu koy critiquer ci biir parti bii di APR lu mu demoon daal di teewee ci dialogue national bi si li ni mel kii di Abdoulaye Seydou Sow ne ci biir parti bii di APR am na ñu koy critiquer ci lu mu teewoon dialogue national bi waaye ne si ñu koy critiquer am na ñoo xam ne xamuñ te ne moo ngi leen di baal waaye nee nag si ñu koy critiquer am na ñoo xam ne xam nañ ba noppi di dof-doflu dañoo daal di nekk de mauvaise foi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab ci biir parti bii di APR ñuy continuer di jàppante moom mooy que ne daa am ñoo xam ne dañoo nekkoon ci parti bi amuñu woon benn nombal tànk léegi nag ginnaaw ba waa parti bii di APR ñàkkee nguur gi ñooñee dañoo daal di bëgg a am ay poste coûte que coûte ne ñooñee dañoo daal di bëgg a nekk ay vice président wala ñu daal di nekk ay vice coordinateur te ne ñooñee nag ñoom ñoo daal di nekk actuellement di jaxase biir parti bii di APR ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ génnee woon élection présidentielle 2024 yi leader yu bëri yu bokkoon ci parti bii di APR dañoo téye woon seen loxo waaye ne moom Abdou Mbow Augustin Tine Mor Saleh ak Mor Ngom ne ñoom ñoo bokkoon ci leaderu parti boobee di APR yu créé woon benn commission ngir gën a daal di dajale leader yu daal di nekk ci parti bi ne wàccoon na sax daal di amal ay porte à porte ngir daal di fexe leader yu bokk ci parti bii di APR te ñu bàyyi woon ñu reprendre seeni activité donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kenn ñemewut a taxaw ci biir parti bii di APR di ko joxoñ wala nga koy jox akub leçon de morale ne lu leer ba am moom mooy que ne am na ñoo xam ne fu président Macky Sall nekkut dañ ko fay wax ay wax yu ñaaw waaye bu ñuy amal ay sortie publique tàmbale di ragg kookee di président Macky Sall nee nag moom melut noonee dafay rester constant ci ni nga xam ne moom mooy caractère am ne du changer te tamit moo ngi leen di fàttalil que ne amul ku bokk ci parti boobee di APR mun koo jox akub leçon de morale. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.